إن الحمد لله نعمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمد عبده ورسوله بلغ الرسالة وأدى الأمانة وجاهد في الله حتى أتاه اليقين. إخوة الإيمان، وخطبتنا اليوم ستدور حول البر حسن خلق. البر، وقال تعالى في محكم تنزيله: ليس البر أن تولوا وجوهكم قبل المشرق والمغرب ولكن البر من آمن بالله واليوم الآخر والملائكة والكتاب والنبيين وآتى المال على حبه ذوي القربى واليتامى والمساكين وابن السبيل والسائلين وفي الرقاب وأقام الصلاة وآتى الزكاة والموفون بأهدهم إذا آهدوا والصابرين في البأساء والضراء وحين البأس أولئك الذين صدقوا وأولئك هم المتقون. وقال نبينا محمد صلى الله تعالى عليه وسلم: إنكم تسعون الناس بأموالكم ولكن لا يسعهم منكم بسط الوجه وحسن الخلق، فبسط الوجه والطلاقة فيها خير عظيم. وقال عليه الصلاة والسلام: إن أحبكم إلي وأقربكم مني مجلسا يوم القيامة أحاسنكم أخلاقا، وإن أبغضكم إلي وأبعدكم مني مجلسا يوم القيامة سرسارون متصدقون متفيحون. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. mbokk yi ñu bokkal yàlla, ñi ngi sant borom bi tabaraka wa taala di julli si yonenteem bi Muhammad sallallahu taala alayhi wa sallam, di sàkku ndimbal sunu boroom, di ko jéggalu sunuy ñaawteefi jëf ak sunuy ñaawteefi bakket, di ko ñaan mu teg ñu si yoonu siraatal mustaqim, siraatal ladina anamta alayhim ghayril mahdubi alayhim wala daalin. mbokk yi ñu ni waxtaane tey mooy albirru xusnu xuluq, mooy mbaax daal mooy rafet jikko. mbaax buñ koy wax jikko ju rafet moo tax. mbokk yi, mbaax gi jiitu si mbaax yi, wala nga ne rafet jikko gi jiitu si rafet jikko, mooy nit ki defar digganteem ak boroomam. nit ki na defar digganteem ak boroomam si jaamu yi nga xamante ni yàlla sant na ko, mu doog a dem si nit ñi. suñ boroom tabaraka wa taala dafa sant jaam ñi ay farata pour nit ki ñu ni kii ku baax la, ku rafet jikko la, digganteem ak boroomam day set ba pare. la ko yàlla sant mu nekk sax. yenn saa nga gis nit ki ni yàlla de xol lay fay, diw ku baax la, yàlla xol lay fay. waaye yàlla buy fay xol day fekk la yàlla santaane jaam bi nekk si ba pare. boobu la ñu mën a natt nit ki ni ku baax la. waaye nit képp koo xamante ni la la yàlla sant nekk ko sax, la la yàlla tere yaa ngi sax, koo kenn mën la tuddee ku baax. ki baax daal mooy ki baax si li yàlla digle nekk sax, li ko yàlla tere mu bàyyi ko, kooku mooy ki baax. moo tax mbaax jaam bi day defar digganteem ak boroomam. bu sa jugee nag mu doog a defar digganteem ak ay moroomi nitam. dontale ab yéeféer la sax,
lislaam daf la sant na nga jëflante moom jëflante bu rafet wa jaadilhum billati hiya ahsan. même booy waxante ki nga xamante ni gëmul yàlla alquran daf la wax ni la na nga jëflante moom jëf ju rafet, ndax loolu amaana mu xemmeme si diine lislaam ba ñëw fekk si la. kon ki gëmul yàlla lislaam sant na la nga jëflante moom jëf ju rafet. moo tax mbokk yi sunu borom tabaraka wa taala ba muy tudd jikko ju rafet benn aaya la firee loolu lépp. mu ne mbaax daal nekkul ni ngeen jël seeni sijaada dem sa jàkka ja di sëgg ka siggi di julli jàkkaarloog penk. nee na loolu du moo mbaax, loolu du ak mbaax de, ndax loolu sunu digganteeg yàlla la yem. yàlla li muy tuddee ak mbaax mooy li ñuy jëflante ñun sunu diggante, loolu mooy al birr, loolu mooy husnu xuluq. moo tax yàlla wax ni mbaax daal nekkul ngeen jublu penk di sëgg ka siggi, waaye mbaax dëgg mooy ki gëm yàlla, gëm ni dina dee, gëm ni dina dekk, gëm malaaka yi, gëm téere yi, gëm yonent yi, waaye tamit tourné si ay mbokk jullitam nag, si ay nitam. wa atal maale ala hubbihi mooy lan? mooy nga joxe sa alal te yàlla rek tax, te fekk la ngay joxe fekk nga bëgg ko. yàlla nee na loolu mooy ak mbaax. sa mbokkum jullit am soxla nga yëkkati sa alal jox ko te fekk ba nga koy jox yow yaa ko gën a yittewoo. lan tanaalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbuun. yàlla nee na du ngeen am ak mbaax mukk lu dul ni la ngay joxe daf fekk nga bëgg ko. waaye joxe loo xamante ni da lay wóor ni li alquran woon suratu baqara yow soxla woo ko nga dem di ko dimbale, loolu du ak mbaax. mu ni joxe googu nag ak dimbale googu nga jiital ci say mbokk jege ñaale ñala jege si wàllu deret nga jiital leen si. boo amee bay dimbali sag joxe sag tab sag mbaax naka say mbokk njëkk a xam, say waajur na gën njëkk a xam sag mbaax, say mag nañ njëkk a xam sag mbaax, say rakk nañ gën njëkk a xam say mbaax, say ndijaay say tànt nañ njëkk a xam sag mbaax. foofu la mbaax di commencé. wa anzir asirataka al aqrabin. yàlla nee na mbay sa weeyu tànk. booy commencé ak mbaax commencé ko sa famille bi nga bokk, waaye buñ lay tagg si àll bi te sa famille tagguñu la, mbaax googu du ak mbaax. yàlla li mu dig si ñala jige la ko ñala jige la ko jige na ko noonu nga baax si jirim yi. yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa dinkaane ñu rafetal si jirim yi. na ko noonu tamit nga baax si miskin yi, baax si ñi nga xamante ni yàlla dafa néewal seen doole ba ñuy wër di laaj. yàlla nee na loo am dimbali leen. wasaa'iliin, kii laaj ba ñàkk pexe, nee na loo am dimbali ko te yàlla rek tax. bul xool sax ni kii day tappale nangam ak sàngam, maadaama mi ngi laaj rek yow jox ko te yàlla rek tax. waaw xam nga baat bi ñuy wax moo tënk ñëpp. ku may dimbale te yàlla tax, baat boobu boo koy jox ko yàlla mi mu tudd, yàlla mi nga dégg te yàlla tax yow jox donte la dalay nax sax yow jox ko te yàlla tax. yàlla moomu nga jox tamu tax moom moo lay fay. waaye di xool ndax damay gëstu ndax day naxaatee déet, yooyu lislaam sant la ko. jox ko bu fekkee day naxaate fa alayhi. na ko noonu nee na mbaax daal mooy joxe azaka, waaye tamit mën a matal kóllëre. iza ahadu, mbaax dëgg rafet jikko dëgg nee na mooy koo xamante ni fu mu kóllërantee ak ay mbokk nitam matal kóllëreem googu. yàlla na si yàlla boole mbokk yi. nee na nag ñii mooy ñi nga xamante ni dëggu nañ, waaye ñii mooy ñi ragal yàlla. mbokk yi yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam wax na ni
nit mënul joxe alal ñëpp, mënul jox ñëpp alal. mënoo alal jële yàlla dénk ku ci nekk rek nga yëkkati dara jox ko, loolu kenn mënu ko. waaye nee na ñëpp mën nga leen a jox ci loo am, mooy sa rafet jikko. ñëpp mën ngaa dund ak ñoom rafet jikko gi nekk ci yow ba ñu yëg ni yow da ngaa baax. loolu yàlla yoon di saasam nee na ñëpp ko man, waaye jox ñëpp moom kenn mënu ko. moo tax yonent saa sala wax ni ki ma gën a bëgg ci yéen ak ki may gën a jige ëllëg yoomal xiyaam mooy ñi nga xamante ni dañoo rafet jikko, dañoo baax. waaye ñi ma gën a sori mooy ñi nga xamante ni seeni jikko dafa ñaaw, seeni jikko dafa ñaaw. moo tax mbokk yi, rafet jikko lu am solo la. bi ci jiitu waxoon naa ko sànq, mooy nit ki rafetal digganteem ak boroomam, mooy bëgg yàlla. nga bëgg nit ñi tamit comme ni nga bëggee sa bopp. waaw ni ngay bëggee sa bopp, fonke ko sa bopp, bañ kenn ku la lor, bañ kenn ku la def lu ñaaw, yéenal nit, dundal ak nit ñi noonu. loolu mooy rafet jikko. waaw moo tax yoon di saa sala wax na ko, ni nga bëgg nit ñi xoole la ko, xoole ko nit ñi. ni nga bëgg nit ñi woowe la ko, woowe ko nit ñi. ni nga bëgg nit ñi dunde kook yow, dunde kook nit ñi. bu fekkente ne lii bu la ko nit ñi defee mu metti la, na la wóor ni boo ko defee nit ñi da leen di metti. nit ki foofu lay commencé di yar boppam, di natt boppam si yu mel noonu, dem ba nekk bokk ci makaarimul axlaax, mooy jikko yi nga xamante ni yàlla tagg na seeni boroom. moo tax bokk na ci jikko yi rafet mbokk yi, nit ki di ubbi kanamam, bashasatul wajhi. koo dajeel sa mbokkum jullit nga ubbi sa kanam mu ñeme la. ab jullit dañ koo war a ñeme ci jëflante. jullit foo ko gisee rek war nga koo ñeme. ndax lan? ubbeeku gu muy ubbeeku. moo tax yoon saa salaam daan wax naan, bu kenn ci yéen xeeb ak mbaax, donte le dajeeg mbokkum jullitam ubbi kanamam, foo ak moom, kaf ak moom, loolu ci ak mbaax la bokk. nit nekkul rek dañ naan moom kat dafa am fulla day tëju, loolu du ak mbaax. ndax nit ay garabam li alquran wax, li olof njaay wax. bokk na ci rafet jikko tamit ngay ñaanal sa mbokki jullit, ngay ñaanal sa mbokki jullit. nit ki boo yëgee ni yàlla teg na ko ab natt, ñaan gi gën a gaaw yonent saa sallam wax ko, mooy du'aawul aq li aqihi bi zahril ghaib. mooy nga yëg sa mbokkum jullit ni am na problème, santu la nga ñaanal ko, santu la pour nga ñaanal ko, yow nga toog yëg ni sa mbokkum jullit la, nga julli ñaari rakka ñaanal ko yàlla. yàlla nee na ñaan googu ala kulli haal dama koy nangu. kon mbokk yi nañuy ñaanalante suñu biir, loolu bokk na ci rafet jikko. dem ba mujj gi li nga yéene sa bopp nga yéene ko sa mbokkum jullit, mu wóor leen ne lii tey dal sa mbokkum jullit, bu doon yow di nga dugg sa biir néeg ñaan yàlla ngir yàlla teggi ko mu dal sa mbokkum jullit, nga di ñaanal ko yàlla. loolu ci jikko ju rafet la bokk. loolu day wane ne yow ku baax nga. yàlla nañ ko yàlla defal mbokk yi. bokk na ci rafet jikko mooy suturaal sa mbokkum jullit, suturaal sa mbokkum jullit, rawatina nga gis ko mu nekk su lu xaraam. bu ne defee loo xamante ni neexul yàlla, suturaal ko te xam ne yow mi mos ngaa mooy yàlla. ñun liñ gën a yàkkamti tey mooy nit def lu ñaaw ñu weer ko ci pénc mi. am sax ñuy tuddee defkatu kaay yi wala waxkatu kaay yi, nga xam te nit day def lu bon rek nga yóbbu ko ci réseaux sociaux yi, weer ko, àdduna yëpp xam ni kii def na lu bon. loolu di jikkoy jullit. yonent saa sallam wax na benn hadis bu doy waar, nee na képp koo xamante ni fekk na nit mu xaawi suturaam ci àdduna ba ñëpp xam ko, kooku bala moo faatu yàlla dina xaawi suturaam. bala moo faatu yàlla dina ko teg lu toll ni la mu teg
mbokkum jullitam boobu te bu ëllëgee yowmal xiyaam bis ba nga xamante fa la yàlla di suturaal ay jaamam bis ba nga xamante ni yàlla rek moo am sutura nee na bis boobu yàlla dina ko xañ suturaam. kon mbokk yi ab jullit war na di suturaal mbokkum jullitam. nit ki nga xam ne def na lu ñaaw def bàkkaar mën naa am ëllëg mu tuub te nit fi ñu koy jàppe dëgg fi muy jàppe mbokkum nitam mooy mu nekk si ay jafe-jafe nit suturaal ko nit wan ko ni man sa mbokk laa waaye mu nekk si ay jafe-jafe nga beddi ko siiwal ko kooku même bu demoon ba dellu si sa noonu lay doon bu demoon ba dellu si ba mbaax dab ko yow sa noonu lay doon. moo tax nit doo ko gis mu def bàkkaar rek nga beddi ko ñiy def mbaax tey ëllëg ñoo doon démb ñoo doon def ay bàkkaar kon kuy def bàkkaar nañ ko suturaal buñ ko mënee yedd ko te yeddeel gi tamit buñ ko yedd ci mbooloo am ñoom de dañ lay yedd ci mbooloo di la wane ni man dama ku xam laa wala di jaay dignité loolu ab jullit du ko def. danga koy woo ndax digle lu baax ak teru lu bon dafa am ay charte dañu ne ki ngay digal lu baax di ko yedd woo ko mu ñëw yéen ñaar rek ngeen séq te nga def ko ngir yàlla te yàlla rek tax nga jublu si tamit moom mu jub boobaa yàlla fay la. kon mbokk yi ab jullit dañ koy suturaal nañuy suturaalante suñuy ayib ndax bëgg nañu yàlla suturaal ñu bis bu nekk ñi ngi mooy yàlla mi ngi yondi saa day nettali benn xadis nee na nit dina ñëw ba yomal xiyaam ni ko defoon nga nangam mu ne ko yow de sama borom yaa ma suturaaloon sa àdduna mu ne ko ni ma la suturaale woon ba kenn xamu ko noonu laa lay suturaale tey. kon ku bëgg sutura soosu nañuy suturaal sunu mbokki jullit mbokk yi du lu ñu xam rek wax ko du lu ñu xam lu ñaaw si nit rek ñu génn ko si penc mi nañuy moytu loolu. bokk na si rafet jikko mbokk yi mooy fekk ñaari nit islaahu zaati bayni mooy fekk ñaari nit yu tongoo te nekkoon ay xarit nekk ay jullit nga fexe ba defare leen. dañuy wax ne Jibril bëggoon na ñëw nekk doomu aadama ngir lan martaba bi mu gis ak yiw wu mu gis si fekk ñaari nit yu xuloo mu jubale leen. kon ñun loolu dafa bokk ci rafet jikko mbokk yi nañuy fexe ba suñuy diggante ku ñu gis ku xiiroo ku ñaaw ñu fexe ba mbir mi rafet. ab jullit warul fekk lu ñaaw ab jullit warul seetaan lu ñaaw ab jullit warul fekk ay ñaari nit yuy xiiroo ak ŋaayoo te mu man see yëkkati kàddoom te defu ko. ab jullit warul fekk moroomu nitam gis ko muy def lu ñaaw mu bàyyi ko sax yonent saa salaam nee na ñii def lu ñaaw bala ma leen a àtte ëllëg yowmal xiyaam dinaa àtte ñi leen gisoon te waxuñu leen dara. bala maa àtte ñii def lu ñaaw ñi leen doon romb xam ni ñii lu ñaaw la ñuy def ñu mën see àddu te noppi ñoom lay àtte ba pare doog a àtte ñi leen. kon ab jullit fu mu fekk ñaar ñu xuloo war na fexe dimbali leen defarale leen. mbokk yi jullit day rafet jikko ab jullit warul fekk am ñoo xam ne bala ñoo am lu leen neex rek ñu ne diw lu ñaaw dal na ko wala musiba dal na ko mu kontaan fekk foo yëgee ni nit am na lu ñaaw lu ko dal wala mitit bu ko dal wala musiba wala fitna nga kontaan si rek xamal ne yow mii dangaa feebar. sa jikko ji rafet ji yàlla di sàkku si ab jullit na la wóor ni loolu amu ko. ab jullit lu mu gis si nit sab noon sax waroo ko yéene ab safaan sab noon waroo ko yéene safaan même ki gëmul yàlla sax yooni saasam daan na toog ñu ne ko sa noon bi kat yéeféer bi faatu na mus na toog ñu ne ko kii kat diw sàngam yéeféer moo faatu ñu koy yanu di ko yóbbu yooni saasam di jooy ñu ne ko yonent bi looy jooy si ab yéeféer bu faatu war a dem safara mu ni rëcc gi ma rëcc ba nar a tàbbi safara te xetteeguwul si lislaam loolu laay jooy. jikko jooju nag ñépp ko war a am. ab jullit dafa war a fexe yéene ñépp àjjana
yow bu nit ñi demee safara lum lay yokk yow bu ñëpp demoon safara yow nga dem àjjana lan la lay yokk bu yàlla jëloon ñëpp yóbbu leen àjjana lan la lay wàññi bu ñëpp amoon lan la lay wàññi yow wala yow da ngaa bëgg ñëpp ñàkk yow rek nga am. ab jullit du doxale noonu lu mu am da koy yéeneen mbokki jullitam mbokk yi rafet jikko daal mooy nit ki mu fexe ba ay loram du lor kenn bu kenn loroo ci yow waaye tamit nga sàlloo muñ bu lor kenn lor bu mu jóge ci yow di dem ci keneen loo am nga dimbali ko say mbokk jullit nga dimbaleen ci leen dafa woon benn waay dafa nekkoon ci benn koñ nit ñi naan kii moom du wax ak kenn dafa ñàkk yitte moom daal liggéey ñëw wàcc ndeke waa ji mi ngi def lu baax te waxu ko kenn moom daal bu xew amee dina fexe ba yóbbu fa sa guddi gi saako ceebam ak bidon diwlinam te kenn du yëg dina fexe ba jaarale ko noo xamante ni kenn du xam ni moom moo koy def bu xëyee dem liggéey du jaar sax si xew ba nit ñi naan kii ke moom yëgul nit du teew si xew yi yàlla dogal mu feebar génn àdduna xew wu amadi gisatuñu saako ceeb bi ak diwlin yi si xew bi gisatuñ ko am kum si doon lënkoo lool si jëf ja mu wanal leen ne kii ku moo ko doon def mbokk yi loolu mooy ak mbaax loolu mooy dimbalante sa waajur jàngal na la yóbbu na la école nga jàng ba mënal sa bopp yàlla dogal na sax sa njariñ mën na am fekkewu ko ñu bari la ñuy ji duñ ko fekke la ñuy ji duñ ko fekke dafa am benn mag dañ ko fekk muy ji tàndarma daanaka la ko dese ci téeméeri at bariwul ñu ne ko yow lii ngay ji nii tàndarma yi ngay ji xam nga ni buy ñor du la fekk mu ne ko indil ma tàndarma xale bi indil ko tàndarma mu ne ko est-ce que tàndarma yii ñuy lekk ñekk a jiwoon fekke nañ ko mu ne ko déedéet mu ne kon man bëgg naa fee def loo xamante ni ñii ñëw ginnaaw dinañ jariñu man ci sama njariñ am nit ku nekk war nga fexe def loo xamante day jariñ nit ki donte yow doo ci jariñu li olof njaay di wax naan njariñ loo fekke loolu wérul loolu du diine njariñ loo fekke du diine jullit dëgg day def njariñ ba pare bàyyee ko yàlla donte ne du ko jariñoo sax waaye nit ñi nañ ko jariñoo say waajur dugal nañ la école jàngal la fekk wuñ sa njariñ yàlla may na la teraanga war nga def loo xamante ni daf leen di fekk sa bàmmeel moo xam sarax moo tax yoon di saxam doon wax naan ñaan gi gën si ñaan yi mooy doom joo xamante ni dafa jub baax di ñaanal ay waajuram ala kulli xaal ñaan googu yàlla da koy nangu li gën a ñaaw nag mooy sa waajur tettee la ba nga man mu faatu nga fàtte ko ab bor la de bis boo faatoo yow tamit say doom fàtte la kamaate diinu tu daan yoon di saxam ne li nga lebre rek lañ lay fay li nga lebre rek lañ lay fay kon mbokk yi rafet jikko mooy nga fexe ba doo lor kenn waaye tamit nga bëgg ñëpp fexe tamit bul iñaane kenn sa xol bii bu si iñaane kenn mbokk yi iñaan feebar la nit dina yëg ni sax dafa iñaan waaye du si man dara moo tax boroom xam-xam ba ñuy saafara iñaan ñi nga xam te ne yàlla dénk na leen xam-xam dañ ne boo gisee nit mu am teraanga yàlla dénk ko dara boo bañee sa xol tooñ la ñaanal ko yàlla rek moom ñaanal ko profitool yow balaa sa xol di yëngu yow ñaanal ko yàlla loolu bokk na si liy xeex loolu moo tax ab jullit du iñaane kenn du soxore kenn ñëpp lay yéene ak mbaax waaye tamit ñëpp lay ormal ñëpp lay ormal du xeeb kenn jullit kenn du ko xeeb mbokk yi nu mu mën da toll rek
yow xoolal yàlla si moom, yàlla mi ko bind jël taam jël jotam bind ko indi ko si àdduna, kooku ku xam doo ko xeeb. waxuma la sax nit waaye bàyyi may sax ëpp nañoo xeeb mbokk yi. nit ku nekk rek xoolal si moom yàlla, boo xoolee si moom yàlla rek doo ko xeeb. kon rafet jikko bokk na si mbokk yi nga ormaal ñëpp, bëgg ñëpp, bañ a xeeb benn mbindeef. mbokk yi rafet jikko googu nag bu ko nit ki làmboo ci àdduna, lim koy jural lan la? lim koy jural mooy dugg aljanna. te yonent saa sallam nee na li gën a gaaw a dugal nit ki aljanna mooy ragal yàlla moo ci jiitu ak rafet jikko. bu nit ki ragalee yàlla ba defar jikkoom, nee na ñaar ñii moo gën a gaaw a dugal nit ki aljanna. yàlla nañ ki yàlla defal. bi su topp mooy yàlla daf lay bëgg. yàlla da lay bëgg boo rafetee jikko, yàlla da lay bëgg. ndax yàlla nee na inna allaha yuhibbul muhsinin, dama bëgg ñi seen jikko rafet. nit ñi tamit dañ lay bëgg boo rafetee jikko, suufeel sa bopp, wàcc sa bopp tolloog nit ñi, yéene leen ak mbaax. li nga yéene sa bopp nga yéene leen ko, dañ lay bëgg. nit ñi dañoo mel ni rek masalan am xar mooy yar sa biir kër. nga xar mi nga yar di ko toppatoo, di ko jox lekk, di ko raay, di ko sang. boo duggee si kër gi bu déggee sa baat sax day xam ne yow mii ñëw nga, day ñëw si yow. ñoom sërif yarkat yi xam nañ ko. même muus sax bu la miinee boo duggee si kër gi mu ñëw gàttandu la, waxuma la ak nag nit. nit ñi nag noonu lañ mel, koo si jëflanteel ak mbaax mu taq la. même xale bu ndaw, xale bi nga xam ne danga ko taf sa bopp, miinal ko sa bopp, noonu la lay def. doomu aadama yi noonu lañ mel. kon mbokk yi nañu rafetal suñuy jikko, rafetal suñuy diggante. loolu moo ñuy may texeg àdduna, may ñu texeg àllaaxira. nañuy suturaalante, nëbbalante ay ayib, te xam ne nit ku nekk am nga ay ayib yoo xamante ni ba sañoon suñu boroom, boo sañoon kenn du ko yër. kon ni la yàlla suturaale, fexeel nga suturaal ñëpp. yal na yàlla may jikko ju rafet, yal na yàlla defar suñuy xol, yal na yàlla laabal suñuy biir ba yàlla li mu bëgg si ñun mooy ñu am jikko ju rafet. yal nañ ko yàlla defal ñun ñëpp. rabbana atina fi dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar. rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. اللهم لا تدع في مقامنا هذا ذنبا إلا غفرته ولا هما إلا فرجته ولا دينا إلا خديته ولا حاجة من هوائج الدنيا والآخرة إلا قضيتها يا أرحم الراحمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. قوموا إلى الصلاة يرحمكم الله.